président Diomaye yu ni mel xam naa daal ngir bëgg jàmmi réew mi yu ni mel ca ndaje ma président Diomaye yëkkati nay kàddu daal di wax ni le 28 bi ma nga ca waaye woote gi tekkiwul ni dafa am lu xew ci réew mi moo tax muy woote crise politique amul dara amul waaye ngir daal bëgg a gàttandu xay woo xam ne mën naa ami ëllëg beneen bet mooy nee na daal bu ñu bàyyee ndaje mi ak politiciens yi sinon dinañ ko yàq président Diomaye. li ma gëm nag mooy waxtaan gi dafa war a wéy ci diggante état ak citoyen yi yëpp ci diggante gouvernement bi ak organisation travailleurs yi wala organisation employeurs yi ndax dañoo bokk réew mi te mënuñu ko seddu war koy pencoo pour tànn li gën ci réew mi ñu doxal ko ngir suñu bopp ngir suñu njaboot waaye ngir ñiy ñëw ëllëg te egseeguñu moo tax dialogue bii nga xamante ne woote naa ko le 28 mai di dialogue ci système politique ngelawaay bu leen ko bàyyi politiciens yi ndax moomuñu réew mi yéen ñëpp gis ngeen ci at yi ñu weesu bi réew mi nekkee ci guuta ñaata nit ci seeni ñooñ ci ay travailleurs ñoo ci ñàkk seen liggéey ñaata entreprise ñoo tëj ci am yàqu-yàqule kon lépp loo xamante ne dafay andi stabilité politique buñ ko dee waxtaane bu leen bàyyi mukk mu doon yëfu politiciens yi parce que réew mi moomuñu ko kon ñu ngi leen ci woo ngeen ñëw terme de référence yi seddoo nañ ko ci nu mu gën a yaatoo li ñu bëgg système politique Sénégal nekk citoyen yi ñoo koy wax ci dialogue bii di ñëw luñ ci jëmal jubóot ci dañ ko doxal ku ci wàccoogu yoon di nga mën a doxal lépp liy sa activité politique ci li yoon cadre ku ci wàcc yoon ñu ne la fexeel ba dëppoogu yoon waaye loolu ci nekk li ciy tukkee ci waxtaan tamit lañ ko gëm te waxtaan bi waxtaanuñu ko parce que dañu am jafe-jafe waxtaanuñu ko parce que réew mi dafa toll ci guuta ñëpp ne nañu waxtaan ngir jàmm ngi fi waaye dañ koy waxtaanee pour ay bañ a am ëllëg loolu mooy suñu gëm-gëm mooy ci waxtaan ci bi jàmm amee ngir fagaru ay bañ a am kon ñu ngi leen ci woo ñëpp ñi nga xamante ne ay sénégalais yu fu ñu mënte nekk di ay politiciens di ay syndicalistes di ay employeurs di ay citoyens pour ngeen ñëw ñu waxtaanee pencoo réew mi nga xamante ne Sénégal suñu réew la ñoo ko bokk bonne fête du travail à tous les travailleurs merci beaucoup. mi ngi noonu moom président Diomaye yëkkati kàddu Assane wax daal ci ni ñu war a toogee waxtaan waaye nag waxtaan wi li ko sabab rek mooy gàttandu lu ñëwagul waaye amagul benn crise politique bi fi amoon di wuuteeg li nga wax léegi ni xam nañ li xew ci réew mi donte ni ñoom wax nañu ko xëy na dañoo bëgg a wax di wax rek waaye xam nañu réew mi moom am na jàmm. waaye. waaw am na solo sama président Bassirou maa ngi koy gërëm. waaw dialogue bi ni mu waxee daf mel ni yow mi am nga fa place. waaw si tontu bi ma tontu sax leeralal ma man la tontu ni yow la tontu ci loolu. waaw si lii mu wax nii. waaw ci bisimilah. dama ko waxoon ne ko bis boo fi wootee dialogue maa ngi sa kaw réew mi amul problème. waaw waxoon nga ko. waaw waxoon nga ko. ni ko ñëpp a ngi dox ñu ngi liggéey. waaw. après su nga ma xamal ni ma lii problème taxul ñuy dialogue. d'accord waaw d'accord waaw yow lay toog kon président tontu na Assane Mesre. Assane Mesre tontu na ko xamal na ne ko Assane kat dialogue bii ñuy dialogue du problème bu fi am. jërëjëf. du xeex bu fi am du xuloo bu fi am. mais nag dañoo toll si di waxtaane réew mi gis nga kii ngi naan ñii duñ politique mais ñii politique bu doy waar lañ yor. ñam. moom mii di président Bassirou ak premier ministre Ousmane Sonko. day politique. acca. xam nga politique bu garaaw bu ñu yor. fexe nañ bay jege askan wi. waaw. gis nga Ousmane Sonko bu amee temps lu mu tuuti dana dalal ak kuréel moo xam exemple bu amee temps lu mu tuuti mu dalal promoteurs yi. làmb yi waxtaan ak ñoom. bu amee temps lu mu tuuti dalal mbëru làmb waxtaan ak moom bu amee temps lu mu tuuti dalal journalistes yi waxtaan ak ñoom bu amee temps lu mu tuuti dalal chroniqueurs yi waxtaan ak ñoom bu amee temps lu mu tuuti dalal maire yi waxtaan ak ñoom kuréel yu bëri bu demee ba xam ne kuréel amut mun leen weeru jot nag dinaa dem Assemblée nationale yéen ñi ci des ma waxtaan ak yéen. man fexe na politique la. waaw politique la fexe ba jege askan wi weeru dee rek mu fexe dalal ñenn waxtaan ak yéen laaj leen tolluwaayu réew mi te comme si dalal it du la laaj. lu ngeen xam ci man wala lu ngeen may defal wala nu ngeen ànd ak man tolluwaayu réew mi lu ngeen ci xam. ni réew mi doxee boobaa yow yaay am matuk wax ko tolluwaayu réew mi. wax ko li nga xamante ni war nañ koo yokk wala ngeen la wax nga xamante ni war nañ koo wàññi. loolu day lu am solo loo xamante ni politique gënu koo sérieux waaye politique gënu koo rëy. waay ndax am na ñoo xam ne dañuy reefe naan diw dama ko war a gis diw duñu faale wuñu mais moom fexe na ba temps bu mu am rek dina dalal ab secteur. te bu la dalee lu mu wax noo gisee tolluwaayu réew mi. du la noo ma gisee. noo gisee tolluwaay réew mi boo naan noo gisee da lay faale. ñi muy dalal ñëpp dana yor kay ak biigam boo nee tolluwaayu réew mi boo nee ko nangam mu bind boo ko waxee si boppam du la sax lijjanti ndax réew mee ko ñor. ok loolu nag tolluwaay woowu nag ñooñu nag loolu ñuy def noonu moom la loolu la président Bassirou wax nii. moo tax ma xam ne nii ñuy doxee. yàlla xam na ni mën nañ fa yàgg de. loolu la gars yi bañ a dégg di. lii nga wax la gars yi bañ a dégg ba pare wax ministère yi ni leen ubbi leen bunt yi di leen waxtaan ak nit ñi.
ba pare ni dialogue bi bu ngeen ko bàyyi ak politiciens yi du baax. waaw mu ni dialogue bi bu leen ko bàyyi ak politiciens yi ñëw leen ñu waxtaane réew mi la doonut loo xamante ni dañuy ñëw kat ñu ni mbay mi daa doxut nañ ko waxtaane wala càmb gi daa doxut nañ ko waxtaane waaye ñëw leen ñu dialogue ñu waxtaane réew mi te it doonut loo xamante ni daa xaar ba problème am. lii dañ koy def dañuy continuer di ko def. Ousmane day dem ensemble day continuer di dem ensemble dana dalal ay nit day continuer di dalal ay nit ñuy waxtaane réew mi. loolu président mën naa xëy ni chroniqueur yi laa soxla. waaw. bu dee président Basirou sax moom it nii mu koy defee nii léeg-léeg mu woote dialogue def ko baax na mais président Ousmane moom mooy jiite gouvernement bi moom mooy dalal kuréel yi. di waxtaan ak ñoom léeg-léeg mu dalal imaam yi laaj leen. ni ngeen di xutbaa moom nangam nu ngeen ko gisee léeg-léeg mu dalal sëriñu daara yi. waxtaan ak ñoom moom ñëpp lay dalal comédiens yi war naa dalal comédiens yi. comédiens yi dalal léeg-léeg mu dalal comédiens yi waxtaan ak ñoom moom bàyyiwut kenn. comédiens yi seen jiite ngi nii. seen jiite ngi nii. saa yi kii na saa yi bu ñu wowoon comédiens yi du dem bokkul. ni gars yi waaye kii na. comédiens yi am de. dama ne du ma njiit li waaye seen comédien la. lu ko def comédien. lu ma ko dindi. alaaji garaatu comédien la amee. dama garaatu comédien baa nga fee ma denc garaatu bu yaa nga fee ma denc. grand boubou yëpp denc naa ko maa denc grand boubou. loolu jaaxal la wa alaaji comédie bi laalatu ko. léegi wali su grand boubou. grand boubou yaa ngi nee tege. waaw fi mu nekk nii daa toog di xool réew mi di jubbanti li dëng. waaye di leeral li fi am. d'accord si loolu la nekk. macha allah. xaw ma nu mu tudd nag loolu. Galaye Seck nee na Assane tey moom macha allah. non. bul ko teel a tagg. ay biram woon tey ñuy bàyyi ba émission bi jeex. léeg-léeg nga gis commentaire ku tagg Assane dem ba fee laa dëkk. waaye yow. Galaye kon xaaral tuuti. Galaye tey ngaa xaar. Assane cate na de ba daa ñëw rek këpp lépp. macha allah. kon daal jàpp nga ni ñi ci politique bu doy waar la ñu ne. waaw. politique bi mooy dañoo jege ak askan wi réeroo wuñu ak ñoom dañoo connecté ak askan wi. d'accord pour keneen dugg dee connecté leen mooy jafe. ndax connecté nañ ba pare. bu keneen xamee code bi nag. code bi mën naa gis code bi yaa ngi nii gis code bi. man gis naa code mais dafa am lu ko côté loo xam ne lu des man damaa séen rek mais li ko côté nii ba tax lii mën a am xamuma ko.